kii ab moodu la contacté nañu nit ñi dañ ko may jabar moom mu dëkk Louga ndaw si dëkk Louga ndaw si fekk si ko bitim réew muy liggéey am tolof ñu tëj ko ci kaso bi jabar ji woo ko téléphone ni ko damaa bëgg nga may ma sama baat di jooy lu tax mooy ki mu yóbbu ka ko fekk bitim réew. waaw ndaw si dafa dem bañ may ko beneen jëkkër te mayuñu ko baat maanaam fi mu ne nii ci waxi waaj ci waxi jëkkër ñu njëkk ji ñaari jëkkër la yor fi mu ne nii. mais soxna si man maa ko takk ci farata si yàlla ak sunas Mohamed Sénégal Louga sanc ba nord sanc ba sud bi yàlla defee ma ko takkee indi ko Europe mais bi ma koy indi Europe invitation bi nga xam ni moom moo tax mu ñëw Europe moom laan ko defar pour ma am ci visa yaayam moo ko defar man maa fay samay frais maa defar sama lépp maa ko defar extrait de naissance sax maa ko defaral boo léegi wër bëtiku jël sama xaalis joxe bi muy ñëw ci man itam man maa jël sama xaalis daggal ko bii maa ko defal lépp bi mu dikkee dama proposé yaam ne ko ñaata laa lay fay mu waat ci yàlla ni ma dooma jox 1 franc parce que invitation dong laa ko defal te yéen ñaan ñëpp samay doom gi ma yëkkati xaalis jox doomam ni ko kantal sa yaay kat nangul ma fay ko jox ko lii mu ni ma waaw mais sama yaay wax naa ko waat na ci yàlla nee na du ko jël te moom sax nee na bëggul sax nit ñi de xam ni moom moo ma defal invitation wala ma ne ko loolu du ma ko nëbbu ma ko kenn te it ba ma ko waxee nee na ko loolu jarul nëbbu te di ma ko nëbbu te it yàlla dogal na wax naa ko samay waajur xamal leen ni mu demee yëpp parce que loolu luñ ci nëbbu amu ci. bi yàlla defee soxna si ñëw Europe waa ci Italie def 15 jours xaw ma 1 mois jot kayit 15 jours yooyu waaye ñëw ci man Paris man maa ngi Paris bi mu nekkee Paris ci man la nekkoon mais man sama situation liggéey. benn mètre moo may nekk ak sama soxna parce que daa bari ay risque ma bàyyi ko muy nekk ci yaayam heure bu ma amee yenn temps yi mu jóge Italie ñëw fi kenn seet si ma def 15 jours wala yenn kii delluwaat Italie yu nekk ci loolu man ak moom ba quelque temps bi yàlla defee ma am ay jafe-jafe man ak tubaab bi ma nekkee ci biir prison bi ci la ma booy bi woo moom sama soxna un jour daal ni ma woo ma rek di jooy daal ni ma dama bëgg nga may ma sama baat ma ne ko lu xew ba nga xëy rek woo ma nii di ma wax naa ma may ma sama baat lan moo xew mu ni ma dama bëgg nga may ma sama baat parce que say sœur dana wax ni man dama seq ak da restaurant xaw ma lan dama nekk Italie di caga toog di def ay baas te man yàlla min ci xam naa France seq ñu dara sama xarit la nangam ak nangam man ko waa baax na loolu dinaa ko lijjanti bi wooye samay sœur ñu expliqué ma bàyyi mu sedd comme maanaam fa mu nekk Italie Torino ay Sénégalais fa ne ak ay njàmbur samay mbokk ak i mbokkam waa Louga dara du umpe am naa fa samay xarit ma woo benn ci sama xarit foofu ni ko man kat problème bii moo nekk da soxna si daf maa woo di ma wax lii ak lii ak lii di ma wax ni ma dañ koy waxal ni ko maanaam moom ak Souran la xaw ma Souran ni daal xaw ma nee na jaay dañ koy wax sama sëy dañ ko war di ko accusé di ko wax maanaam daa seex ak kooku ak dara comme bi en personne daal di ma moo loolu defoon na ni yëg nga ko sax da nga cee jéemul dara wala maanaam dangaa naam sa jabar moo tax nga bàyyi ko noonu mais loolu moom la ñëpp di wax ñoom fu ne ñooy ànd di soirée ñooy ànd di dem fu ne man ah bon man ko ok bi ma waxee loolu taxul ma gëm li gars yi wax rek comme mën nekkuma sur le terrain te it maanaam mën na nekk xaritam nit ñi di ko gis mi ànd ak moom ak loolu ñu commencé wax ni faram la wala dara te it sama rakk yi nga xam ne ñeneen moo leen wax loolu ñoom it nekkuñu biir Italie Paris la nekk te nee na dañ leen ko wax rek boobu bugguma basé wu ci ay wax kese man ko baax na comme man fi ma nekk mënuma lijjanti sama bopp sax bu koy lijjanti ndax boobu maa ngi ci loxoy tubaab bi bon man ko loolu daal amul problème bàyyil man heure bu ma génnee dinaa ko lijjanti ma woo yaayam daal ni ko man kat coow yi dafa bari ci diggante soxna si ak benn xale bu góor bi ñu wax naan moo nekk ak moom foofu ak loolu nan la demee yaayam en personne daal ni ma loolu mënta ne sama doom la maa ko yar te it xam naa ne yu ñàkk fayda yu néew ci te bu fekkoon dem na ba koy def dana ko def ak keneen ku dul xale bu góor bii ndax bëtam jéggi na kii maa ne ko man de bin ma ko waxee gaw ma ko sax te mu xam naa sama doom nit ñi dana wax dañ ko yàgg bañ ak nangam ak nangam bi yàlla defee ma génn comme génn naa ma woo ko noo ko woowee daal ni ko soxna si génn naa la ma njëkk a tontoo laa xam ne yaa quelque chose ndax sa jëkkër ju nekkoon ci ay loxoy tubaab bi génn
woola ni la génn am na neen na woon a réagir waaye nu dul noonu waaye fekk na di man booba mbir mi maa ngi ciy gëstu boo xam ne xam naa ci lu baree bari ni xam naa ni lii ñuy wax ni lu wér la lu dëggu la parce que it samay xarita nga fa samay mbokk nga fa ñeneen ak ñeneen ñoom ma koy wax boole ceeg di ma jox ay preuve yu leer ni lii lu am la bi ma génnee ma woo ko ni ko léegi comme man ak yow ba ñuy commencé di sëy nit ñi waxoon na ni sëy bu du dem ak ñii nee woon na dama laa xeemee ñii nee nañ boo dikkee da nga ma wor ñii nee na man du ma yor jabar coow li bari woon na tellement que pour sauver sama mariage ak moom ma ne ko léegi da ngay jóge Italie nga del si Paris nga toog fi boo ko defee coow li dana dak boo defee loolu fi mu doon wax naan seq nga ko kee seqoo ko kee loolu moom incha allah dentu la am mu ni ma waa baax na dinaa ñëw mais bi ma woowee yaayam wax ko yaayam ni ma baax na dina ñëw waaye yaayam lam may wax moom ak li muy wax doomam ça fait deux parce que yaayam ci boppam moo ko waxee damay wan ni man la àndal fekk au contraire que mooy gonfale xale bu jigéen bi di ko gën a pousser ci lim nekk parce que moom li mu bëggoon mooy téye doomam ci restaurant bu ko defee góor ñi di fa ñëw muy gën a mën di am ay clients parce que xam nañ xale bu fa nekkee ñeneen dañ fay ñëw di fa fréquenter te man ba ma koy jël sama jabar di ko bàyyi ca moom amoon ci moom confiance ak it yaakaaraat ni dana mel ne doomam bu nekkee ci moom dana ko mën a surveiller te it yaakaar naa ni li ñu koy xalaatal ak di ko xoole ak di yaakaar ni dana ko def ci bu nekkee ci moom dana mucc ndekati moom bu nekkee foofu sax fa lay gën a danger. bi coow li amee nag ba nga xam si nag coow li bari na mu dem ba xam ne nag ni lii dëgg la moom ndaw si mu dem ba nëbbatul ni day génn ak waa ji di def ay cinéma ak moom ak di def ay statut di def ay base di wane ni fi mu toll nii moom c'est fini ah léegi nag bi ci parents yi jotee papam yaayam moom jot na ci déjà ci commencement ba mais man samay parents mosuma leen ci wax dara parce que xam naa ni ñuy réagir bu ma leen ko waxee dañ may wax ci saa si libéré ko mu dem yoonam te booba bëgguma tëb rek libéré ko sans autant que ma am preuve yu leer nañ yoo xam ne si buñ taxawee wax ëllëg kenn du ma yey ma woo sama sëriñ expliqué ko cas bi ndax boobu moom ndaw si moom ma sonal ci may ma sama baat bi ma wooy sama sëriñ bi nga xam moo ñu may woon ma laaj ko wax ko mu ni ma noonu loolu waxi xale la rek day xale nangam ak nangam mais expliqué wu moo ko cas bi en réalité taxawaalu gi muy def ak far yi muy am ak yooyu parce que mun ma ko woon a dugal ci nopp sama papaam wax ko papaam it wax ma la même chose ni ma noonu non affaire xale la nii passe ma ko ma jël téléphone bi jox ko mu wax ak papaam ba pare papaam woo ma ni ma bàyyi ko bul wax ak moom dara man parce que maa ngi wax ak moom muy jooy ak ay ci yooyu bàyyi mais dinañ ci waxtaan. ñu nekk ci loolu ba xale bi jóge Italie dem Sénégal bi mu demee Sénégal nag ay quelque temps papaam woo ma nag léegi changé di ma wax ni ma damaa bëgg léegi comme yéen mënu leen a ànd mënu leen a def nii mënu leen a jubóo damaa bëggoon seen sëy bi daal ngeen jéem koo tas wala nangam ak nangam wala yaay xool daal ba xam da nga koy téye sa jabar wala da nga koy. xam naa ni mënutuma def ak moom te moom dèjà wër na Louga gépp ak Sénégal ni leen man dafa divorcé ak man wax na leen ko yéen ñi itam wax na ko ñaan te yéen xam ngeen ni man ak moom divorcé wuñu léegi man li ma bëgg leen rek la ci gàttal parce que bëgguma coow li di bari ak wax jeeg yi yëpp di bari sama sëriñ moo ma ni naa bàyyi ba nga toog sama papa toog comme moom mooy Sénégal ngeen wax li ngeen wax bu boobaa après man décision bi may ci jël dina ma ko wax. ban delloowaate ci rendez-vous moom sama goro bi ak sama soxna leen sëñ bi taxawee wax ak ñoom moom ndaw si dafa xamal sëñ bi ni ko mënatul ànd ak man. sëñ bi ne leen nag comme yéen mënatu leen a ànd ak moom nag dama bëgg comme moom doon wax ni day fayoo alalam bu fekkente ne moom. mën na leen a baal alal ji muy wax mu bàyyi ko tax may xale bu jigéen di baataam bu fekkee ne maanaam mënu ko ngeen may ko fay ko alalam mu yeewi xale bu jigéen bi mais moo gën xale bu jigéen bi di nekk ci guumu sëy ba pare bëgg na ci leneen te loolu yow mii di bàyyi mu waroo koo seetaan. kii ab moodu la contacté nañu nit ñi dañ ko may jabar moom mu dëkk Louga ndaw si dëkk Louga ndaw si fekk si ko bitim réew. muy liggéey am tolof ñu tëj ko ci kaso bi jabar ji woo ko téléphone ni ko damaa bëgg nga may ma sama baat di jooy lu tax. mooy ki mu yóbbu ka ko fekk bitim réew. waaw ndaw si dafa dem bañ may ko beneen jëkkër te mayuñu ko baat maanaam fi mu nii ci waxi jëkkër ñu njëkk ji